dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News xibaar yu bare yitteel yéenekaay ci àllarba tey ji fukki fan ak ñaar weeru février atum 2025 Le Quotidien xëy ci rapport Cour des comptes bi nu fësaloon tuddee ko les mauvais comptes de l'État. Yéenekaay bi ne boobaleb rapport nag malaise bu rëy la créé ci magistrat yi créé ko it ci gouvernement bi. Walf Quotidien ne fi amoon malaise dëgg kay mooy assemblée nationale démb ndax kàddu yi fa Cheikh Diba yëkkati. Journal bi ne moom ministre de l'économie et des finances ca kanamu député la taxaw xam leen ni ministère des finances googa mu jiite ñu baree ko teg bët maanaam palaasam booba ñu baree ko bëgg. L'Indépendant ne Cheikh Diba kay daa sol day kontam démb ca assemblée nationale. Journal bi ne li waral mu yëkkati yooyele kàddu mooy coowal juróom-ñetti milliards yi nu ko tudd moom ak benn homme d'affaires. ca boobale bi yéene kaay moom Cheikh Diba mu ne duma nangu président de la république wala premier ministre ëpp may valeur nañu am nag lépp luy valeur bu baax waaye duma nangu ñu ëppale ma ci dara. mu ne git lii seeni objectif amuñu benn droit bañ cee yegg. yooyele kàddu L'Indépendant ne moom Cheikh Diba mu ngi ko yëkkati ba muy défendre projet de loi bi soxal réglementation bancaire ak microfinance. Les Échos yi yeggee ñu kàdduy Cheikh Diba yi mu ne lu baree bari nag ñu ngi koy wax ci man di ko wax ci ministère des finances waaye nanu xam ne kenn du ma fekk ci gaalu xaj ma di ca lekk ndax nee na jub-jubal jubbanti bii ñu woote kenn du ko ci jiitu. coowal juróom-ñetti milliards yi nag ca Point Actu moom Cheikh Diba mu ne gannaaw lépp a ngi ci loxol yoon nañu ànd xaar waaye yori na moom ca leefo nee na amul lenn luñ ko ca mën a sikkal nous ne serons pas pris à défaut noona la dalalee xel yi waaye noona Cheikh Diba waxee Direct News la bu ca gis mooy ral-bool maanaam dafa doyal sëkk sonn tàyyi damm dee ci yëfi yéenekaay bi ne ñaari fan yi nu weesu ba coowal juróom-ñetti milliards yi jógeek léegi Cheikh Diba lu ne dégg na ko ci réseaux sociaux yi. journal ba ne démb nag la doon tontu ña koy waxal loola ca assemblée nationale. yéenekaay bi ne kàddu yooye mu yëkkati gannaaw yi Pape Sané yëkkati woon ba nu convoqué ko teey na xel. journal bi da mbaadu convocation Pape Sané booba na mu mujjee moom Cheikh Diba daf koo jaaxal. yéenekaay bi ne waaye li ko jaaxal dëgg mooy ni nuy vilipender Cheikh Diba ci presse bi ak réseaux sociaux yi. journal bi ne ndax manque de solidarité amul ci gouvernement bi maanaam yeneen ministres yi ci gouvernement bi ak premier ministre jàppale wuñ ko ci coow li ñàkk jàppale googa yéenekaay bi ne tax na ñenn dem ba yaakaar ne mbaadu lii complot bu nu tëgg ngir Cheikh Diba tekki ndombal tànkam. journal bi ne démissionné nag mooy li mu war a mujjee def foofa it la Dakar waa xalaate ndax boobaleb journal la ngay laaj ana kana bëgg a liquider Cheikh Diba ci coowal juróom-ñetti milliards yi nu ko tudd moom ak benn homme d'affaires. fii ñuy am tontu li l'évidence ak ñuy xabaar ne port autonome bu Dakar moom nërmeelu ga mu nekke ma nga cay we yéenekaay bi tuddee ko un fleuron économique en déclin. Le Soleil ne waaye port a ngay tëgg plan de repositionnement yéenekaay bi ne position bu nu ñàkk moom la nu bëgg a dabuwaat ndax port mooma Le Soleil ne mi ngi ci perte de vitesse bu rëy maanaam ma ngay daagu ca ginnaaw yeneen port yi nga xam ne ñooy ay wujjamte ne ci sous-région bi. journal bi ne Waly Diouf Bodiang mi ko jiite nag tey li mu bëgg mooy chiffre d'affaires 200 milliards at mu jot ndax fi mu ne port mooma yéenekaay bi ne mi ngi ci 70 milliards de chiffre d'affaires maanaam at mu jot juróom-ñaar fukki milliards képp lay liggéey. coowal 94 milliards yi ñu tuddoon Mamour Diallo waxtu woowa lii Quotidien ca lay wax ne dossier la bu nu tëj atum 2021 yéenekaay bi ne juge bi nangu na ne état bu Sénégal amel na Sofico luy tolloo 48 milliards 975 mille francs CFA. tribunal bi it yéenekaay bi ne ànd naag rapport bi Mamour Diallo déposé. beneen coow bi nu yëkkati keroog teg ci kaw muy mbiram expropriation foncière ba mandat d'arrêt international jib ca moom Mamour Diallo yéenekaay bi ne ku may wulit ni mbiram 94 milliards yooyu lay mujjee maanaam du teeree ci dara. yéenekaay booba it yégal ñu ne front social bi yëngu na ndax CNTS ndaje mu rëy la woote àjjuma. critique ne du syndicaliste yi rek ndax université yi itam yéenekaay bi ne yëngu na contestation gu rëy fa am ndax dialogue bi dakk diggante SAES ak ministre de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation yéenekaay bi ne moo waral manifestation yu metti am ca Thiès ak UCAD. yéenekaay booba delloo si ñu ci waxi milliards ak Birahim Seck coordonnateur forum civil may interpellé président Bassirou Diomaye Faye ca booba lépp journal ci junni milliards yi premier ministre Ousmane Sonko ni woon gis nañu ko ci compte waaye waxi milliards yi lum bari bari Thierno Alassane Sall ci Walf Quotidien ma nga naan réew mi moom fi mu ne daan na ci hypertension budgétaire maanaam wàllu koom Sénégal daf cee nekk ci situation bu taratar. Sénégal mooma Sud Quotidien ne def nay jéego ci xeexu ger gi buñ sukkandikoo ci indice de perception de la corruption 2024 bu Transparency International yéenekaay bi ne Sénégal am nag yokkute ñaari poñ yegg tey ci ñeen fukki poñ ak juróom waaye loola teewu koo des ci zone rouge bi ndax téeméeri poñ lañu war a am ngir nekk réew moo xam ne réew mu jub la ci wàllu ger ak yeneen waaye yokkute googa ca réew mi Quotidien forum civil a nga koy rafetlu doonte Sénégal a ngi wéy di nekk ci zone rouge maanaam génn gut ci guutay ger ak jafe-jafe ya muy jur. La Dépêche ne ñi nar a am jafe-jafe dëgg kay mooy waa kaw gi journal bi ne campagne gerte gu bon gi moo waral période de soudure bi ku mayubul weeru avril bii dana tàmbali
tàmbali. Tribune ne jafe-jafe yi kay tàmbale na ndax ñiy liggéey ci wàllu justice, pêche, élevage ak agriculture di mbay mi fas yéene nañoo dem ci grève wàcc ci mbedd mi ndax jafe-jafe yenuy jànkonteel. Journal bi ne justice ku mayul danañu ko lompoñal ndax ña cay liggéey ngay waaj grève. Ministère de l'agriculture, de la pêche et de l'élevage moom ña fay liggéey yéene cabinet jàpp nañu seenub grève altine. Étudiant bi faatu altine ca université Gaston Berger bu Ndar daanaka yéene kaay yépp it ci ay mbiram lañu xëy muy Matar Diagne. Laas ne bàyyi na fi lettre bu daw yaram, lettre boo xam ne ma nga cay wax jafe-jafe yemu dund, ñàkk wéram ak ni ñu ko doon dawee di ko jugé. Enquête ne moom kay destin bu triste la Matar mooma am. Yéene kaay bi ne ca néegam lañu ko fekk mu faatu ca université bu Ndar tax procureur ubbilu cap enquête. Libération ne maa leen di yóbbu ca fa yëf ya dooree. Yéene kaay bi ne étudiant booba di Matar Diagne moo faat boppam, maanaam dafa xaru. Journal ba ne cib lettre la xamlee loola. Journal bi ne cib lettre la xamlee loola. Xamle na itam ne jafe-jafe yi muy dund mës na cee waxtaan ak kenn waaye dañu koo weer nib géej ji. Yéene kaay bi ne loola mu doon dund yépp nag la mën a tudd woon dékku ba tax na nee na mu takk buum ca baatam. Journal ba dellu si ca nanu gisee néew ba, enquête ba ñu def ca ña ko gënoon a jege, maanaam voisinage ba, feebarub yaayam ak mbind mu bari mim doon bind ak enquête bi la mu jot a wone. Source ayit woon ñu ci xëtam gu njëkk Matar Diagne mooma dellu si ci waxtoom yu mujj. Yéene kaay bi ne am na ku ko gis ca bés booba boori 19h maanaam boori timis mu yore kurus mel ni kuy xaar waxtu wi jot. kooka seede loola nee na ba mu duggaatee ca néeg ba fekk na ko mu julli ba noppi ndax kurus baag si jaada ba sax yëkkateegu ko woon. ñooña njëkk gis loola di nuroog xaru nag yéene kaay bi ne section de recherche bu Saint-Louis déglu na leen. ñaari fan lataa jeejee am nag yéene kaay bi ne gis nañu ko moom Matar Diagne muy photocopier document. gonek Pikine ginnaaw raay bi yéene kaay bi ne ku dal la woon, ku jàppit njàmburam la woon ndax am lante wuloon ak kenn dara. yéene kaay bi ne waaye it jàngkat la woon ndax kenn ci professeur am yi ko yoroon ba muy def licence ma ngay indi seede ne daan na sax rafetlu liggéeyu Matar Diagne moom ak xereñam cim njàngam ci kanamu étudiants yi ngir sargal ko. L'Observateur moom mi ngi xëy di sargal Jimi Mbaye mi génn àdduna démb. Journal bi ne guitariste super étoile booba biig ci guddi la faatu ci Ndakaaru yi. yéenekaay bi ne musique ñàkk na ku rëy ku ci amoon taxawaay bu mucc ayib. juróom benn policier yi ñu tuumaaloon ne ñoo faat am métaaya ca manifestation yamoon fukki fan ak juróom-ñeent weeru mars atum 2024 mucc ñu ci kaso ndax L'Informateur ak yeneen yéenekaay ak ñuy xabaar ne mujjee nañu leen daan ñetti ati kaso yu ñuy tëdd. lañu leen toppee mooy coups et blessures volontaires ayant entraîné la mort sans intention de la donner, maanaam dañoo dóor nit ba mu faatu waaye du faat ko lañu jublu woon ca yooyu la dóor. ca loola la ñuy taxaw ñun tey ñaanal leen keddal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel, cosmétique bio by Carinature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel. façon karaw bu nekk mën na ko utiliser. yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carinature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew. AGT News.